pouvoir ñun ñu ngi taxaw fee ne sentinelle waaye balaa sentinelle damay wax nag damay teel a leeral dara mooy man sama gémmiñ gi tamit mos a dégg ma critiqué Bassirou Diomaye Faye dama ko critiqué lu mu def baax na lu muy waaj a dafa gën maa ko wax maa tey Bassirou Diomaye Faye laa wax sénégalais yi censure naa censuré parce que fii désormais public SN ñaari tour laa bëggul kenn ku au début ñëpp xam nañu bëgguma ko laal Youssou waaye ku ci dugal Bassirou Diomaye Faye ma ràgg ak yow bu xoolal ku bëgg a laal Diomaye non bu yóbboo naa censuré ku bëgg a laal Diomaye tarxiisal tudd Sonko sama yoon nekk ci Sonko man li jëntiwuma Sonko waaye Bassirou Diomaye Faye kenn du ko laal koo ko laal ma Bassirou Diomaye Faye laa bëgg a wax tuuti maa tey Sénégal léegi xam nañu ne xoolal Sénégal ma léegi damay dégg ne mais CNRA dafa bu yóbboo tëj télé bi xam nga loolu metti mooy Sénégal duñu ma waxal sama yu baax mais fii man maa fi créé maa tey léegi maa tey dama bu ñu ne Aïssatou Diop Fall ni maa tey xoolal maa tey bi xam nga lan la mooy Bassirou Diomaye Faye laa bëgg a xamal sénégalais lan la te damaa bëgg lii na ma ñëpp vaar Bassirou Diomaye Faye ku waxal yàlla rek xam ne ku ko dégg Sénégal ci mën nga ko dégg dëgg la loolu am ku waxal yàlla wax dëgg rek xam ne waa Pastef sax xamuñu woon Bassirou Diomaye dañ ko néewal doole xamuñu ko y en avait que pour Sonko man ma toog seetaan ko benn bés rek nii laa toog di sappe seetaan ko ci Maimouna Ndour Faye c'était sa première émission Maître El Hadji Diouf la invité woon tout à fait moom Diomaye nekk xaw ma duplex xaw ma donc accent chantant bi ak nu mu safee parce que Diomaye comme mais xam nga Sénégal du ñu déglu amuñu Diomaye wax mi ngi def ay actes yu grave mais kenn mënuñu lire mënuñu déglu parce que nous sommes émotifs et ñun nous n'aimons pas la profondeur. premier degré rek surface. waaye man ba ma toogee di ko doon ndax man ñun yàlla surtout comme ni ma wax tout le temps man su ma génnee àddina la ma waa Sénégal di xam waaye sénégalais xamuñu ma ñi ma xam dëgg bëriwuñ mais man yàlla may na ma juum man pour ma juum ci nit moom lu jafe la. te boobu ba léegi maa ngi ci sant yàlla donc man Diomaye ba ma toogee di ko déglu xam nga dékku El Hadji Diouf kooku ku yàlla may dégg moom dégg El Hadji Diouf neexul dékku El Hadji Diouf xale koy dëkk waaye ma nga koy daan songu El Hadji Diouf moo yombut ci koo xam ne yaa ngi doog a ñëw nit ñi miinuñu la duudu ma toog gis Diomaye mais et puis Diomaye tey dal El Hadji Diouf di naaw di prier xool muy wax El Hadji Diouf ay bal ba mu nar a ak accent séeréer bi Diomaye dal tey xool tey affaire bi man immédiatement ci laa commencé ma et puis ma xool ko am loo xam ne du waxu télé du waxu micro yow xam nga man xam naa loolu du ma ko wax fii waaye ñi ma xam dëgg xam nañu fa may waxee dafa parce que y a le dit et le non dit l'ésotérique et ainsi de suite ba ma xoolee toog xool laa xam ne kii bokkul ak politiciens yi fi ne ma xam ne xale la waaye kilifa la ba ma ko xool ak man ni ku ma xam ne man bëgguma waa Pastef caaxaanewu ma ko kafeewu ma ko reetaanewu ma ko ma ma toogee man Pastef ñëpp laa jëloon dugal leen ci benn pañe teg leen fee de côté musuma seetaan lenn Pastef d'accord naa c'est pas objectif waaye man noonu laa mel man je ne vois pas la vie en noir ou blanc man je vois la vie en noir et blanc dama lay bëgg naa la dama lay bañ naa la man nëbbatuwuma dara aussi utuma dara faregeewuma lenn mais dama lay bëgg la bañ te yàlla bu jusqu'ici nag yàlla bëggloowuma ku jarul bëgg te duma ànd ak koy daanu ba ma ne jaan ni ma toogee woon xool Sonko xam ne Sonko mi du waaja noonu la ma yàlla wane Diomaye nii ma xam ne Diomaye mi mooy mbir mi. bëggee naa leen gars yi BKM TV la yaa ma gën a xam aboneel amee vidéo bii ñu wax ci li nga xam ne mooy vidéo Aïssatou Diop Fall bi ak li nga xam ne loolu la wax Aïssatou Diop Fall nag dafa bëgg ginaar bu pare bañ ay nenam bañ ay cuucam te loolu c'est impossible mënul nekk loolu moo dal ki nga xam ne mooy Aïssatou Diop Fall. xam nga nit danga dem ba yaakaar ne yow yaa gën a muus ñëpp boo demee ba jàpp ne yow yaa gën a muus ñëpp wëlbatikul jàppee sa bopp koo xam ne moo gën a def ñëpp Aïssatou Diop Fall loolu nga war a def ndax da nga yaakaar ne yow yaa gën a muus ñëpp li ngay tëgg wëndeel li ngay jéem a teg yëpp xam nañ ko yow mënoo bëgg Bassirou Diomaye Faye bañ Ousmane Sonko loolu c'est impossible loolu mënul nekk da nga bëgg a ñëw te xamoo fooy jaar bu ñëw gouvernement Bassirou Diomaye Faye mënoo bëgg Bassirou Diomaye Faye bañ li nga xam ne loolu lay doxal Ousmane Sonko instant bii nii ñëpp mën nañ jàpp ne ci ndigalu Bassirou Diomaye Faye lay dox
kon mënoo bañ ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ndax lépp loo xam ne def na ko Bassirou moo ko defloo ci liñ mën a wax quoi ndax mënoo wax ne Ousmane Sonko mooy premier ministre bu pare mooy digal Bassirou Diomaye Faye muy def ki nga xam ne mooy président bi moo war a digal ministre bi muy def ci liñ mën a jàpp kon mënoo bañ lenn loo xam ne Ousmane Sonko def na ko yow nag nee nga sa télé yaa ko moom quoi dëgg la sa télé yaa ko moom nee nga kenn du fi critiquer Bassirou Diomaye Faye kenn du fi wax loo xam ne dafa ñaaw ci Bassirou Diomaye Faye am nga si droit sa télé la yaa ko ubbi yaa ko moom loolu am nga si droit bu baax a baax kon man dama jàpp ne yow danga woon da ngay xeexal sa dëkk danga woon da ngay xeexal Sénégal kon li ngay wax du dëgg si yow gis nga Bassirou Diomaye Faye bu defee loo xam ne waru ko def donte nee nga sa xarit la nee nga dangeen a yàgg trop nee nga sa xarim intime la nee nga magam sax lépp loo xam ne yaa ngi siy dugg lu bari moo la siy dugal quoi nee nga oto boo am moo la koy miital moo la koy génneel nee nga sa doom sax fi muy jàngee école bi nga xam ne moom lay jàngee moo ko fa dugal kon loolu lu ñaaw waratul am seen diggante tu magu Bassirou Diomaye Faye mook Bassirou Diomaye Faye benn lañ quoi kon li nga wax dëgg la mënoo bañ Bassirou Diomaye Faye mais bu defee loo xam ne du noonu da nga war a taxaw carrément critique ko te yow nee nga kenn du fa critique Bassirou Diomaye Faye nee nga nag lu waay neex mu wax fa Ousmane Sonko quoi comme li ma waxoon mënoo bëgg a cuuc bañ ginaar loolu mënul nekk Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñooy liggéey ñëpp xam nañ ko dafa weesu ay xarit quoi diggante mag ak rak la quoi ndax Bassirou Diomaye dem na ba tuddee Ousmane Sonko doom loolu ñëpp xam nañ ko kon li nga wax ne da nga bañ Ousmane Sonko loolu du dëgg man moom li ngay génne di waxal Ousmane Sonko yëpp di ko ŋàññi di ko yekk lu ne man jàpp ma ne da nga bañ Ousmane Sonko xam nga mën nga bëgg nit ki doo mën a am ci moom accès mais foog nga génn wone ne kii dama ko bañ quoi waaw doxaankat yi xam nañ li may wax yenn saa yi nga bëgg gel xamoo noo koy waxee quoi ngay sagu boo gisee mel ni yow kii faale woo ko kii lijjante woo ko fekk yow boo wéetee ak sa bopp xam nga ni kii rek nga bëgg xam nga ni kii rek moo ne ci sa xol mais boo ko gisee rek dangay jéem a wane ne kii lijjante wu ma ko kii faale wu ma ko yàlla xam ne moom kese nga bëgg Aïssatou Diop Fall loolu lañ gis yow quoi gis nañ ni yow Sonko rek nga fan nee nga da nga fan Bassirou fan Sonko nee nga yow faale woo Sonko lijjante woo ko lu neex waaye mu wax ci sa plateau xam nañ ne Sonko nga bëgg de bilaa xam nañ bu yeboo nag nga wax lu ne yenul àdduna bi yépp teg ko ci kaw Sonko mais du tey ñun ñu xam ne yow Sonko nga bëgg xam nañ loolu wiiri nag jaari ndaari quoi yow instant bii nii ñi nga xam ne ñoo nangu tey jii nii amuñ gàcce de rusuñu ci tamit amuñ donte ñoo leen di vaar mais amuñ ci gàcce quoi nit mën nga ko wax lu la neex mën nga ko yekk lu mel ni xame démb tey jii nii yow nga bëgg ko loolu mën na nekk yàlla mooy def loolu noonu quoi bul rus sax wax nit ñi ne yow da nga bëgg Ousmane Sonko wala leneen ak leneen dara du la ci fekk quoi dara du la ci fekk ñun xam nañ ni Sonko rek nga bëgg ñun xam nañ loolu Aïssatou Diop gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen amee vidéo bi BKM TV la yaa ma gën a xam jaajëf gars yi